ñu ubbi daara ji sax boo jàngalee xale yi baasin bu ngooree ñu dugal leen ci benn néeg tëggaloo leen feccloo leen am leneen lu seytaane def ci ñoom loo mënul comprendre. maa la ko wax. parce que loolu baatin la. seytaane moo ko xam xamoo ko. wax xam ne ci ruuxu xale bi lay am impact négativité ak yàqu ak seytaane day nekk ci deretam. maa la ko wax. bu màggee mokkal alxuraan doon seytaane. mu gis ni loolu taxul mu dox ba tey Sénégal yi résisté ko. mu ne kon naa créé daara man Iblis moo ubbi ay daara su ma ubbee daara tudde ko école tudde ko case des tout petits tudde ko neneen lu mën a doon léegi bu xale yi ñëwee foofu di fa jàng ma téye leen dana mujj ki yóbbu woon doomam ca daara ja muy tilim ñu koy dóor. dana ko fi génne indi ko fee. nga xam ne xale bi day set dañ koy jox ay bonbon muy waaye ka tàccu jàng benn saaru alxuraan bu wàccee ñibbi ñëw tari. te gis bu nekk mu ñibbi sa kër nga koy gis. bu yàggee dinaa ne man sama doom ñi ma yóbbu ca daara ji fee gisuma ko ay weer ak nii gisuma ko muy tilim ñu koy dóor muy tumuranke lan moo tax ma ko fay bàyyi te bañ ko indi fii nga xam ne mi ngi tout près jege na ma te day set di ñëw di añ si kër gi te mi ngi xale ya fay jàng yi ñu ngi tari kon donc pourquoi ma ko fa yóbbu ma dem poqati sama doom indi fa keneen dem poqati doomam indi fa keneen ba mujj ga daara ji xaw a gent sëriñ ba xool fanweeri donga la dese fanweeri donga yi ku nekk da koy jox ñaar fukki dërëm munta matul 1500 francs la mu mujj rek ne man daal te borom kër laa voilà léegi naa tëj daara ji dem jaayi ngooñ wala ma dem ca marché wala ma dem ca usine ba di journalier mu tëj daara ji dem keneen def ko mujj gi daara yi fay ñoo ñu dese ko ñoom rek ñu dese njàngale bi daara yi fayit daara yi faytee kenn du ko yëg duñ ci conscient nit ñi duñ ci bàyyi xel parce que dañuy kon di dem rek ñi ngi waaye léegi bu ñu gisee ne daara yi fayit na ñoom léegi njàngaleem alxuraan bi ñu doon jàngale ñu koy wàññi at mu nekk ñu koy wàññi par tuuti graduellement ndànk silencieusement pour que nit ñi duñ ci conscient ñu koy wàññi étape par étape bu si mu disparaître totalement léegi dañuy toog 10 ans ñu soog a découvrir ni njàngum alxuraan amatul. mi ngi dem amatul la ñuy wax amatul. léegi nag ñi soog a tëb ñii di jéem a xalaat ñuy def ñuy jéem a dabuwaat mais day voir que c'est impossible. fekk wees na moo tax alxuraan méthode boobu la ko bëgg a combattre mais alhamdulilah ndax yàlla moo koy protéger innaa nahnu nazzalnaa dhikra wa innaa lahu la haafizun heureusement protection bu yàlla boobu moom moo tax ñu mucc waaye bu doon ñu rek suñu xel daju ko. kon dem na wallaahi buñ ko xam kon dem na xamu ko. léegi nga jël beneen bi nga xamante ni si mooy xeex. sëriñ si ak sëriñ. la ilaha illallah. foofu nag mooy sew bi gën a yéeme. parce que da ngay gis koo xam ni. day mel ni jullit ne ci biir jullit ñi mais danaan la yow mi bokk ci ahlu tasawuf gëm sëriñ. gëmoo yàlla da ngay shirk. waaw xam nga avant ngay egg sax ci ñooñ sa réew ci boppam dafa am ay nit yu taxaw sëriñ yi bu ñu rey gëmuñu dara seen intérêt la ñuy xool. waaw. nga commencé xale bi di dute jeune bi nga xamante ni si dafa jaaxle bëgg a liggéey am xaalis tiit ci avenir boppam et c'est normal ça se comprend. ñu ne ko sëñ bi la ko teg. parce que li nga waroon dundee. sëñ bee ko jël. bu ko defee dafay am benn haine contre sëriñ bi. parce que moom gis na ni moom dafa soxla dund te tiit na ci avenir boppam parce que àddina bi dañ ko gëmloo ni ko catastrophe la. mu tiit jeune bu ñëw amagul expérience àddina xamagul ci àddina lu bëri nga tiital ko. àddina dafa metti jamono ji dafa tukki kenn dootul dimbali kenn dafa metti kenn dootul am mais fit bi day dem. waaw maa la ko. te wallaahi melul noonu. kenn ku nekk falaa budda insha allahu li sa wërsëg yàlla da ko teg sa loxo boo yambaree boo yaafusee boo jàmbaaree boo melee ni gaynde moo ci yam di nga ko jot. wa maa min daabbatin fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa. maa asaabi min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fil kitaabi min qabli an nabra'ahaa inna fi zaalika allaahu yasiir. nga ne ko yàlla pourquoi mu ne li kay laa taxsaw alaa maa faatakum. wala tafrahu bimaa aataakum de. maanaam doo jaaxle ci li la rëcc. te it doo beew ci li nga am. da nga yëgal ni lépp lu xew ci biir suuf rek man yàlla programmé naa ko ci lawhul mahfuus. lu jiitu sa juddu. bind naa ko fa ba pare dana am falaa budda dana am. kon noppalul. jarul tiit mais seytaane daf leen di tiital seytaane daf leen di ragalloo ñàkk seytaane daf leen di tiital ci ñàkk sa fit dem nga taxal sa sago léegi nag képp koo yaakaar ni mooy coupable bi rek noon nga koy def boo xam ne da nga koy détester da ngay bëgg rek rey ko benn yoon parce que da nga koy def noon bu profond parce que da nga jàpp nga ni sa ñàkk sa jafe-jafe sa coono moom la ko teg te wallahi du moom au contraire moo tax seytaane mu combattre sëriñ sëriñ ban rôle lay joué ci diine
dafa nekk koo xam ne déjà dafay jëmmal diine avant tout. da koy jëmmal. da koy jëmmal. asalaamaaleykum sëriñ bi nee na sëriñ bi événement sëriñ yi ñuy am mooy tax toujours ñuy des ci diine am ci gis nga tey jii bu ñu jékki-jékkoon sëriñ yi disparaître. ak sëriñ jeex. ay Touba ki Tiwaawan ak Laayeen yooyu yëpp amatul léegi sëriñ jeex na affaire yi jeex na du yàgg tuuti ñu nekk ay vrai yéefar ñun ñëpp. maa la ko wax amul sikki sa. lan moo fiy des wax ma. lan moo fiy bàyyiwaat diine. Samba Yane Gànnaar rek. bu ñu jékki-jékkoon ñu léegi sëriñ jeex na amatul sëriñ léegi kenn dootul sëriñu kenn tas nañu këru diine yëpp ay Touba ki Tiwaawan ak Njaasaan ak Laayeen ak yëpp tas nañ ko jeex na allez rek ñëpp ñëwet maa la duñ sax jël sax temps bu yàgg ñu nekk ay yéefar ci faaxan jàkka yi dañ koy mujj raser transformé ko ay hôtel wala leneen. maa la ko wax. ci kéefar la ñu jëm fokk mu am ay sëriñ yuy jëmmal diine avant tout. waxuma jàngale meeg waxuma yar beeg yooyu dama ko jëlale jëmm ji rek taxaw ñu ne kii mooy sëriñ bi mu ñëw toog même bu sëriñ bi doon nekk koo xam ne sax dama yàlla baal dafay jëfandikoo loo xam ne waru ko jëfandikoo. même bu loolu amee de tant que yow yaa ngi koy gëm rek sa présence am sa kanam di la inspiré diine di la inspiré yàlla baax na. nga yëg yàlla. nga ciy yëgee yàlla baax na. même bu la jàngalul dara na toog rek ñu ne mooy sëriñ bi loolu rek déjà c'est bien. dama jëlee nag dugg nag ci biir état bi mooy jàngale ak yar bi nga xam ne ñu koy def tout le temps di véhiculer ay messages di équilibrer société bi mais ñooñu ay menaces lañ contre seytaane. dëgg la. ñooñu ay menaces lañ contre projet wu seytaane. dëgg la. te nit bu nee damaa am sëriñ man kat sëriñ jiw mooy sama sëriñ sëriñ Fallou mooy sama sëriñ. daayira nangam laa bokk. man sëriñ Saliou mooy sama sëriñ daayira sangam laa bokk. man Al Amin mooy sama sëriñ daayira sangam laa bokk. kooku déjà yow foo ko mën a jëmee ci. ah xanaa ci diine ji rek. mënatoo ko yóbbu fenn. diine ji rek. parce que am na appartenance ba pare am na fu mu bokk mi ngi ci benn kuréel. c'est-à-dire que il faut ñu fàcc mbuus mi libéré leen mbuus mi leen ëmb ci diine foog ñu fàcc mbuus mi tas leen mbuus moom mooy sëriñ nañ ko fàcc bu ko defee ñu tas libre kenn dootu leen yilif ñu mën leen a fëkk ñun jëmee leen ci beneen sens dérouté leen. moo tax mu bëgg ñu combattre sëriñ. léegi nag sans compter nag sëriñ bi nekk koo xam ne mi ngi jàngale mbaax. mi ngi jàngale diine mu am ku koy orienté muy orienté kéemtalaay kàttanam moo xam nu mu ko defee bis mu nekk léeg-léeg nga dégg sëriñ Bay Abdou génn jàngale wax ñaari baat ñetti baat yoo xam dafay neex nit ñi tekkee ko ci xame ci yeewoo ci bëgg diine bëgg ko am cofeel ci loolu. ñaata nit ñoo bëgg yàlla ngir Seydi Hadji Malick. ñaata millions de Sénégalais ñoo bëgg rasulullahi grâce à Seydi Hadji Malick ak ñu mel ni moom. wallaahi. njaga loolu leer na du jeex wallaahi. billaahi ñoo xam ni boo waxee seen rangoñ sotteeku ngir bëgg yonent bi te fan lañ ko jëlee dañ ko jàngee ci njàngalem Seydi Hadji Malick. maa la ko wax. moo ñëw di leen wax ci yonent bi ba sa yaram yi nga am chair de poule. nga commencé nga sa cofeel ci yonent bi commencé cultivé wu. demal ci ba xam ñeneen ñu dul ahlul tasawuf ba xam di nga dégg ñu wax la ci yonent bi luy tax nga bëgg yonent bi. mukk doo ko gis. ngir yàlla li may wax nii c'est à vérifier. ma waxuma ak kii damay bëgg li may wax bu leen neexee ngeen ku nekk am nga xel. parce que jàpp naa ne man nit ñi may waxal ay boroomi xel lañu ay boroomi xam-xam lañu. nga dem seeti ñoo ma ko ëppalee sax xëy na. moo tax lépp lu may wax mën nañu ko vérifier ñoom. dem leen ngeen déglu ngir yàlla ba xam ñi dul waa tasawuf di ngeen dégg ci ñoom ñu di la wax wax joo xam ne day tax yow nga bëgg yonent bi. sallallahu alayhi wa sallam. contraire ñun dañuy wàññi sa xaqiqatu muhammadiya. ñoom dañuy jàpp rek ma am Seydina Muhammad moo professeur ma jama ñoo yem wala moo Njaga Sàmb ñoo yem. yonent bi dafa ñëw yéeram taq man yu mu xoos ko. nga baal ma de ngeen jéggal ma ci wax bi may wax nii. mais comme noonu lañ koy waxee foog ma waxee ko noonu. yonent bi dafa tungoom soxnaam ñuy seetaan sabar yonent bi dafa doon fóonanteeg soxlaam ci bëccëgu koor ngeen jéggal ma maa ngi jéggalu yàlla ci li may wax. mais foog ma wax ko noonu ñun ñu koy waxee pour nit ñi xam ñii di wax yan façon nit lañ ay rab lañu wala duñu ay rab. wala ay dajjaal pire yu taxaw lañu. kuy taxaw di wax loolu ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam gën di mbindeef ki tax yàlla bind univers bi ki tax yàlla di yërëm jaam ñi ki nga xam ne njub ci loxoom la nekk ki nga xam ne mbaax ak yiw ci loxoom la nekk. ngay wax ci moom yonent bi xale bi di ko ana sa yaay mu ne ko sa yaay ak sama yaay yëpp ña nga safara. billaahi la si ñoom ñooy jàngale loolu. allahu akbar. kii ndax kii dana la jàngal rasulillah. ñoo ko jàngal mukk. ndax kii dina tax nga bëgg yonent bi non dafa bëgg nga xeeb ko. te sa góor gi maam Abdou Aziz Dabakh boo mosaan ñëw ci moom boo ko boo sàllaloo yonent bi rek mu pare na ci yow. wallaahi lazi. il faut nga ni Seydina Muhammad. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaye boo nee Muhammad. pare na ci yow. pare na ci day feebar. pare na ci yow. inna hubba nabi
xaalata laxmi wallaahi wa idami wa dam duna riyaa xubbu taaha lil muznibina najaatun wallaahi wa ndeysaan amaanun min hawli yowma liqa kooku xam na lan mooy bëgg xam na kan mooy rasulillahi xam na lan mooy bëgg rasulillahi sallallahu alayhi ñun nag ñun dañuy bëggu c'est dommage ndeysaan ñun dañuy bëgg folklore ay fans club mais bëgg dëgg au vrai sens du terme ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam eggaguñ ca déedéet boo ci eggee da ngay mel ni Dabakh ak Seydi Hadji Malick Serigne Babacar Sy ci ñoom ci cofee wallaahi léegi ñu naan samay yonent bi naan Seydi Hadji Malick sama res a ngi lakk est-ce que ndax bëgg yonent bi mi ngi lakk sama res mi ngi koy déchiré fa waa kabida caatatatata ndeysaan moo tax ñun bëgg fans club lañ ko bëgg yow damaa bëgg Seydina Mohamed loolu nga dégg ñëpp di ko wax lu tax nee ko lu tax boo gisee ku ne damaa bëgg yonent bi nee ko lu tax bi la laaj yi lu tax nga bëgg yonent bi looy wax nee ko lu tax xam nga lu mu lay wax ah parce que mooy yonent bi moom la yàlla yónni mooy gën di mbindee xamul tax mu bëgg ko loolu c'est élémentaire am na ñeneen ñu baax ñu mel ni moom ñuy dimbalee di yërëmee melu ci ñoom noonu lu tax nga bëgg yonent bi lu tax kenn ku nekk na nga toog pose sa bopp question lan moo tax ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa mbëggeel ci lu mu tegu mosoo koo gis mosoo dégg baatam da ngaa judd 1400 ans après ñu nettali histoire am nga am ci moom cofeel goo xam ne mënutoo téye sa bopp lu tax ndeysaan la ilaha illallah barakallah